am na erreur boo xam ne ñu bari dañ koy def ñii di ci ñu suñuy julli en général mooy commerçant yi da nga koy gis lu bari ci ñoom mooy commerçant yi di julli subhanallah mooy day julli mais xelam mu ngi ci commerce am en même temps xelam a ngi ci julleem da ngay gis keroog laa gis benn waay di julli subhanallah wallahi mu ngi julli allahu akbar daanaka suñu diggante man maa ngi taxaw fële ci watu tëli bi noonu mais waa ji mu ngi julli di ma xool mu ngi julli naan ni di ma xool ma avancé waa ji topp ma rek di ma xool subhanallah julli boobu yaa ngi julli mais dangaa dañ kumpa yow bëgg nga xam lu xew wala boo nga gis kuy julli mais di bàyyi xel mooy ci commerce am naan nii di joxoñ naan nii wala di wax ay kii julli mbokk yi dafa am solo julli du fo moom la ñuy njëkk a àtte ci say jëf yowmal xiyaama kon nañ ci bàyyi xel concentré wu suñu julli jël suñuy matuwaay ndax julli leer la bu lay topp ba sa biir bàmmeel te jullikat texe la yowmal qiyaama qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashiun ca suratul muminuun moom mooy premier verset bi ca suratul muminuun les croyants kon nañ ci bàyyi xel yal na yàlla yërëm ñu déggloo ñu diine sàmm ñu boole ñu ci ay xaritam dugal ñu aljanna ci yërmandeem amin ya rab